رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم bokk jullit yi ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yal na ko yàlla dolli xéewal te musal ñuy del siwaat ci sunu darsu ci fanweeri tomb yu ñu war a waajale weeru koor tey ñuy jël fukkeelu tomb ak ñeent ci naka la jullit war a waajale weeru koor ci bàyyi jëw ak rambaaj bokk jullit yi jëw ak rambaaj musiba weesuwul jullit bi yàlla natt ko mu nekk jëwkat wala mu nekk rambaajkat jëw boroom xam-xam yi melal nañ ko ñu ne mooy nga wax sa mbokk lu nekk ci moom loo xam ne buggul ku ko wax misaal ndaw si dafa gàtt wala waa ji dafa gàtt nga bàyyi ba mu dem nga ni diw moo gàtt li nga wax dëgg la dafa gàtt waaye ñemewoo koo wax ci kanamam loolu mooy jëw mooy nga wax dëgg waaye dëgg gi nga wax ñemewoo koo wax ci kanam nit waaye diw a bëri wax su toogoon doo ko ñeme loolooy jëw su fekkente ne da nga ne dafa gàtt fekk gàttu loolu moom da ngaa fen booboo gën a dee kon ñaar la jëw mooy nga wax dëgg waaye li nga wax dëgg gi nga wax ñeme woo koo wax ci kanamu nit ki su fekkente ne li nga wax moom du dëgg loolu moom beneen sens la léegi nekkatul jëw waaye fen la da ngaa fen ñaar yooyu nag yépp a xaraam ci lislaam rambaaj moom mooy ngay jaxase ay nit jaxase ay mbokk tas ay diggante ko koy rambaaj moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj ñu ne ko mal xiiba lan mooy jëw yaa rasulallah yow yonent yàlla yi yow yonent bi yàlla yónni waaw yow yonent lan mooy jëw fa qaala zikruka axaaka bima yakrah mu ne mooy nga wax sa mbokk loo xam ne bugg ko li nga ko wax dëgg la waaye bugg ko buggul ku ko wax buggul ko wax gàttaayam buggul ko wax sewaayam buggul ko wax ñuulaayam buggul ko wax ñaawaayam buggul ko wax ñàkkam buggul ko wax kon bul ko wax qiila afarayta in kaana fi axi ma aqul benn waaye ne ko waaw bu fekkee ne li may wax dëgg la mi ngi ci waa ji daa gàtt dafa sew dafa ñuul dafa ñaaw faqiir la wala kaana la loolu may wax looloo am qaala in kaana fiihi ma taqulu faqad ixtabtahu bu fekkee li nga wax dëgg la jëw nga ko ndax ñemewoo ko wax ci kanamam danga koo jëw fa in lam yakun fiihi faqad bahattahu su fekkee li nga wax nag du dëgg mooy danga koo sosal dangaa fen kon mbokk yi ñaar yooyu benn baaxu ci wa innal ghiba fi l-islam muharrama jëw ci islaam dañ ko araamal jëw ci lislaam dañ ko araamal loolo tax nga fekk ci alquran ci téere yàlla bi ay aaya yu ko tere nga fekk ci xadiisu yonent bi ci sunnaam ay xadiis yu ko tere nga fekk ci ijmaul umma boroom xam-xam yi seen téere yi ñu tere ko ñetti source yooyu lañ am yépp dañ ko faa tere boroom xam-xam yi sax dañoo jël dañoo jàpp ne dañoo bind jëw ci bàkkaar yu mag yi la bokk
yàlla tabaraka wa taala dafa melal jëw comme doomu aadama bu am mbokkam bu faatu ñu yóbbu ko ca morgue ba annoncé nit ñi ne diw faatu na yow nga bàyyi ba nit ñi ñëw nga ne xaar leen ñépp taxaw nga jël say paaka ak say palaat dem ca yaram mbay dagg di def sa palaat di lakk ci sa furno yi sax di lekk. yàlla nee na jëwkat noonu la mel waaye ba mbokkam dee waxul sax bi muy dund nee na mbokk mi daa dee ñu koy sang bëgg koo suuli nga ne bàyyi leen nit ñi bàyyi deltu ginnaaw nga yor sa paaka ak sa fourchette di dagg di xàmp ci sa gémmiñ. yàlla ne ayuhibbu ahadakum an yaakula lahma axiihi mayitan fa karihtum ndax bëgg ngeen lekk seen yàpp mbokk bu dee mbokk yàpp xar mu dee sax musiba la yàpp béy bu dee musiba la yàpp nag bu dee bu médd sax musiba la ci nga lekk ko yàlla daka araamal waxuma laa nag nga tiim nit ku dee di ko lekk. moo tax jëw dara gënu koo bon. yonent bi nee na alxiibatu asaddu min az-zina jëw moo gën a bon njaaloo. nee na wa haadihi l aaya bii daf ñuy won di ñu tegtal ala hajmil amri ci rëyu mbir mi. ban mbir? jëw bi nga xam ne tey ñu bari ci ñun ñu ngi ci moom la ñuy ndékkee di ko añee di ko reeree di ci yendu ci deri jàmbur yi yor sunuy paaka rek ak sunuy fourchette jegeel sunu furno di dibi di lekk rek. laa ilaha illa allah. mbokki jullit yi jëw musiba la. yonent bi alayhi salaatu wasalaam guddi gi ko yàlla rañaanee mu dem kaw asamaan dafa romb ay nit seen weeyaa ngi gudd wey ay weewu weñ la seen loxo yi wey yi ca sax ay weñ la ba nga gudd ña ngay xoos seeni bopp seeni kanam di ko gajj deret jay xot muy xotteeku deret jay sotteeku ña ngay xoos seeni dënn ya muy xotteeku deret jay sotteeku. yonent bi daal di tiit ne jibril man haula waaw jibril ñii ñoom ñan la fa qaala haula alladina yaakuluuna luxuma annaas wa yaqauna fi aradihim ñii ñoo doon lekk yàpp nit ña ñoo doon xotti deru nit ña ñii ñoo doon yàq deru nit ña ci àdduna di lekk seeni yàpp ñoo ngi nii tey lii la leen yàlla faye. kon ku ko bàyyiwul jëw ba nga dee lii mooy sa fay mooy yowmal qiyaam yàlla day guddal sa wey def ko ay weewu weñ ngay gajj sa bopp ci sa kanam ak ci sa dënn muy xotteeku deret ji tuuru loolu la yàlla di fay ëllëg. fu la nit ñi gisee xam ne yow jëwkat bu bon nga woon yaa ngi nii. kon doomu ndey yi yéen samay mbokk jullit ñu moytandiku jëw ñu moytandiku rambaaj. xadis yu bëree bëri ñëw nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko di dàq jëw ak rambaaj waaye jëw ak rambaaj dafa am ay sabab yu koy indi ci nit lu ci ëpp mooy iñaane nit rek commencé koo jëw moom de yéen ci moom moo kii yow yëg nga ne diwul am na léegi nangam nga ne moo boo xamoon ni mu def ba am ko fekk yow xamoon ci dara nga commencé di fen di yàq diw de nga commencé di yàq ci Sénégal moom nit ñi ku leen raw la ñuy bañ nit ñi ko am dara la ñuy bañ boo amee rek iñaan yi commencé bu iñaan gi commencé jëw commencé rambaaj commencé waaw ba ca tegu mooy nga am àndandoo yu bon waaw ku am àndandoo yu bon nit ñi dañ lay jëw diw di léegi ñu ay ñu bon ñi lay àndal nangam tokkatu cigarette yi naankat yi doroge maan yi nangam yi moo tax musiba la dafa am ay sabab yuy tax mu am waaw soo commencé am dara wala nga commencé àndandoo ak ay àndandoo yu bon nga commencé di la jëw bokk na ci mer souvent nit ñi buñ la meree rek commencé di la jëw waaw buñ la meree commencé di la jëw ki la mere moom du wax ci yow lu baax fu mu toll day fen di jëw di yàq di wax loo xamante ne dara amu ci. kon yéen sama mbokk jullit yi ñu góorgóorlu moytu jikko ju bon ji jikko ju ñaaw ji jikko ji nga xam ne ku ko am
doo dugg aljanna. ñu moytandi ko teg ko ci suuf balaa Ramadan ñëw. weeru koor àndul ak nga woor ba pare di jëw. weeru koor àndul ak nga woor di rambaaj. woor ba pare toog sa keppaaru buntu ko ku la romb nga ni ak a mën a wër ak a mën a dox ak a mën a bu ngeen xamoon fu mu jëmoon bu ngeen xamoon fu mu jëm bu ngeen loolu yaakaar naa munoo woor ba pare nekk ci deru nit ñi. kon maa ngi dénk sama bopp di leen dénk moytandiku jëw moytandiku rambaaj toog sa biir kër rek toog sa saal rek di wax lu la neex waaw di yàq ku ñëw nga yàq dërëm kenn baaxul yow dong yaa baax. toog sa biir néeg toog sa grand place toog ci sa oto toog foo toog rek ku ne yaraax sa kër rek nga commencé ku dugg sa grand place nga commencé di yàq deru nit ñi yow dëkk bi kenn baaxul yow dong yaa baax yow kese kenn du am yow dong yaa war a am di ñaane nit ñi soxore leen ku ñu wax nga yàq deram ku ñu wax nga wax ci moom lu bon bàyyi woo kenn. mbokk yi loolu ku ko nekkee ci ñun day nax boppam sa jaamu yàlla yëpp ëllëg boo moytul di nga ko perte yàlla dina ko jël séddale ko nit ñi ndax booy jëw nit ñi ba dee yowmal qiyaam nit ñi seen bàkkaar la yàlla di jox wala yàlla jël say tiyaaba jox nit ñi ñu moytandiku. maa ngi moytandikuloo sama bopp di leen moytandikuloo ñaan suñu borom subhanahu wa taala ñun ñëpp yàlla na yàlla musal ñun yàlla jéggal. maa ngi leen ñaanal yàlla tawfiq yàlla aar leen aar seeni njaboot ci feebar bi nga xam ne moo tasaaroo ci àddina bi na yàlla musal leen ci musal ci bépp jullit. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. raditu billahi rabba wa bil islami diina.